asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi moo xam ci YouTube bi la moo xam ci TikTok bi la moo xam ci Facebook bi la mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ne di ko sàkku ci yéen mbokk yi nga xam ne wàllu ilmu ramli nga xam ne ñu bari moom lañ ko xame waaye yàlla ma toqate la tudd mooy xam-xamu tomb moom sax la gisaane di wax gisaane suuf dafa bari mbokk yi nga xam ne dañu ci interpellé wax dëgg yàlla ci bëgg ko jàng ci ñun niñ yoon wiñ koy jàngalee jàpp naa ne nag yoon woowu leer na nañ te gàtt na it te yomb naa dégg moo tax ñu am ak yéen jataay bu gàtt bi ngir mbokk yi nga xam ne yitteel na leen njàng mi ñu bëgg cee man dara ndax xam-xam la boo xam ne kenn du ko jeexal géej la dañ ciy xam dara bàyyi ci lu baree bari waaye nag xam ci loo xam ne mën nga koo jëfandikoo bu baax ci sa jëmm wala bokk bu fekkee da nga yëngatu ci wàllu faj nga mën cee xamit lu baree baree bari li ma la ciy wax rek xam-xamu gisaane day xam-xam boo xam ne xam-xam bu yàgg la moo jiitu mbind ñu bari nag ñu ngi naan ci yonent yàlla Idris la bàyyi ko ci yonent yàlla Noox ba ci sax ci yonent yàlla Adam ndax xam nga dessin bu njëkk moo jiitu mbind bi mu amee yàggut bu njëkkoon dessin ci la nit ñi daan waxe seen soxla ci lañ daan binde ba ci léegi sax boo ñëwee découverte yu baree bare ay dessin la nga xam ne boroom xam-xam yi ay scientifique yi nga xam ne dañ koy jéem a décortiquer almoram ne dañ noonu la mel xam-xam la boo xam ne ashkaal yi maanaam xeeti dessin la nga mën koo décortiquer waaye nag xam-xam na boo xam ne yemul ci dessin rek maanaam jëmmi dessin yi yàlla da ciy def ay mbóot yu baree baree bare ba nga xam ne mën nga cee faj sax aajo mën nga cee xam nit ki lu ko dal mën nga cee xam gan garab moo koy saafara comme xam-xam na boo xam ne xam-xam bu bari secret la ci sama intervention yi nga xam ne boo ko toppee ci chaîne YouTube bi ak ci xañ na ci TikTok bi bari na leçon yoo xam ne joxe naa ko ci kon mbokk yi nga xam ne loolu yitteel na leen ñi nga bëgg a ubbi nag groupe boo xam ne WhatsApp lay doon nga xam ne dañ ko ci jéem a jàngale groupe bi nag dañuy def première partie ak deuxième partie maanaam premier groupe ak deuxième groupe lay doon ndax da ci am ñoo xam ne yemuñu ci niveau ki nga xam ne day soog a tàmbale ak ki nga xam ne mën na ci dara ñaar ñooñu duñ leen boole kon ñaari groupe lay doon yoo xam ne leçon yi 2 fois par semaine lay doon duñ ko ci mën a passé bu ko defee nag képp koo xam ne yitteel na la dana la boo ñu woowee dana la jox numéro bi nga xam ne boo jokkoo ak moom dana la mën a dugal ci groupe bi inscription yi nag 25000 la bu dee mensuel bi 25000 la bu ko defee nag formation bi 6 mois lay doon incha allah ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala boo ko toppee fii juróom-benn weer yàlla mën naa def nga mën ci lu baree bare ndax xam-xam na boo xam ne duñ ko mokkal dañ la ci ubbi rek ba nga am ci ak dégg xam-xam bu ñuy dégg la da nga xam ne nag yoon yiñ koy jàngalee dafa bari gis naa nag ñu bari ci internet bi ñu koy jéem a génne ci man baa usulu ram yi ñu ci bari ci noonu lañ koy jàngalee ak ci yeneen xeet waaye da ci am yoon yoo xam ne boo ko ci bëggee jàng mën nga ci yàgg lool def ci at yu baree bari pour nga dégg ko day jafe bu ko defee nag ñun li nga xam ne noonu lañ ko jàngee jàng nañ ko ci ilmu usulu ram jàng nañ ko ci waaye jàng nañ ko ci pël jàng nañ ko ci wolof ñu seetlu nag ñaar yooyu ci fii ci suñu xam-xam yi maam yi niñ koy tërale dafa gàtt dafa leer ba noppi dafa yomba takk boo ko defee nag na nga xam ne pédagogique boobu ci la ñuy jaar ak yow incha allah xam-xam na boo xam ne ba léegi ñun ñu ngi koy gëstu ndax géej la kenn du ko jeexal waaye incha allah boo ñu ci toppee rek dañ ci mën a xam lu baree bari dañ ci mën a am tuuti dañ ci mën a am ak ubbiku koo xam ne nit bu ñëwee bu feebaree da nga xam lan moo ko dal da nga xam lu koy saafara da nga xam sarax yu koy génneel bu dee ab sëy da nga xam ndax sëy bi am nañ ak déggu amuñu ak déggu dana njaboot wala duñ njaboot bu dee ku feebar da nga xam dana dund wala du dund yan sarax yi la war a génne bu dee lu jëm ci wàllu relation ndax ànd ngeen wala àndu leen ak yu baree bari ci domaine dund doomu aadama da nga ko mën a xam kon loolu lañ leen di jox tey bu ko defee mbokk yi nga xam ne yitteel na leen boo tàppee numéro bi rek dana la boole koo xam ne moo yor inscription yi moo yor WhatsApp bi
bu ko defee buñ demee ba am lim bi nga xam ne soxla nañ ko rek ñu mën a démarrer ci heure boo xam ne dana ñëpp danañ ko xam ci ñi nga xam ne bokk nañ ci yeneen mbokk yi nga xam ne bëgg nañ ñu xoolal leen seeni mbiru bopp moom boo jokkoo ci numéro bi rek incha allah danañ la tombal ci gisaane wax la ci lu leer seet nag nekkul loo xam ne da ngay tari dundu doomu aadama gi yëpp loolu ñaari ku koy def rek mënoo seet koo gis mu jàpp la di la tari dundu doom sa dundu gépp mënu seet day làmbatu seet ñaar wala ñetti baat ñeenti baat ngay wax rek wax ko soxlaam wax ko saraxam mu pare ci kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci jataay bi incha allah koo xam ne yitteel na la buñ jokkoo rek incha allah loolu la wax ni ngay def wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu